waaye il faut dire stop ne oto bii mënatul daw Sénégal loolu responsabilité la waaye ñun ñëpp xam nañ ni corruption bi bokk na ci cause yi mun nañ ko dugal ci facteur humain waaye bi ñuy wax facteur humain kenn tudd ci corruption mais ki waroon def visite technique xam ni pneu yi baaxul warul daw xam ni oto bi frein à main yi wala frein kii bi doxul wala lii ak lii te mu bakko mu dem kooku dafa am responsabilité bu rëy ci accident bi am ki ñu ne taxawal ci yoon bi di saytu di contrôler oto ñëw nga gis ni amul ay feu te mu ngi daw guddi nga bàyyi ko mu dem parce que am na lu ñu ne boxam jox la bu ñu nee oto boobu accident la waroo lekk waroo naan ndax lu fa rot ci bakkan sa responsabilité ngi ci kon facteur boobu il faut ñu indexé ko il faut ñu tudd ko ni ma ko doon indexé démb barke démb ba may nekk fu mu doon liggéey te mu am fa noonu laa koy indexé ci bépp domaine ci réew mi réew gu la gën a néew corruption moo la gën a dox ndax foo dégg corruption rek mooy dañoo lalli yoon dafa ne woon lii la te buñ ko defee mooy njëriñ ndax yoon njëriñ la kay def yoon ku koy bind ku koy voté dañuy toog càmbar ba gëm ni lii nii lañ ko war a réglementé pour mu jaar yoon yow nga ñëw ne teggi naa loolu foo ko teggee rek musiba am wax nañ fi mbirum formation ma d'accord ci trop ay foo ñu former leen ndax ku mënul lire code de la route man xamul nooy dawale il faut ñu former nit ñi ñu ne d'accord nañ ci bu baax a baax àdd nañ ci ak nit ñi ci wàllu formation parc automobile bi màgget na il faut ñu renouveler ko te foofu it am na fu ma ci d'accord ak ministre bi am na fu ma ci d'accord ak moom parce que dafa am fu mbir yi di toll état day jël responsabilité ñun dañoo wax rupture réew mi nag loo yëngal ñu ne il nous menace daf ñoo bëgg a jaay lii waaye état day am fu mu toll il faut mu jël responsabilité lu ko may rek du dox bu dee bëgg-bëgg nit ñi moo war a doxal état kon loolu ça conduit à l'anarchie damay wax nag dama ci war a tënku man mii premier ministre président de la République war cee tënku keneen ak keneen war